asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw rek si benn point boo xam ne ñu bari dañ ma koy laaj mooy lu jëm si wàllu jaaro yi te jaaro yi ngeen di gis day dox si wàllu ubbeekaay, day dox si wàllu kaaraange, day dox si wàllu bayra. lépp loo xam ne doomu aadama bi mu ngi si nekk di yëngatu rek ak si lu mu mënti doon jaaro yi da siy dox. te jaaro nekkul nag li ngeen di gis nii rek moo tax ñu naan jaaro, waaye xaatim yi nga xam ne moom la ñuy rëdd di ko dugal si biir nga xam ne dañ koy liggéey turu nit ki ak turu yaayam ak yeneen yoo xam ne dañ ko siy boolee def ko si biir jaaro bi. loolu moo tax mu am njëriñ, ndaxte am na secret jaaro yu bëri yoo xam ne jox naa leen ko, xam naa bi ngeen xoolee sama vidéo yi dangeen ko si gis. waaye dafa ñu may laaj nag ay jaaro mu xaw a nag seer tuuti si ñenn ñi, ndaxte nekku na ñëpp am moyen pour mën a am si jaaro yi. ki may defal jaaro muy bijoutier bi waxtaan naa ak moom pour mu wàññil ma prix jaaro yi, ndaxte man def ma si dara lu dul rek xaatim bi muy liggéey xaatim boobu lay dugal si biir ak li ma si def jox ko nit ki mu takk ko. waaye lu si des nag bijoutier bi nag moom moo koy def, moom mooy liggéey bi mooy def lépp, moo tax parfois mu xaw a seer. waaye wàññil nañu ko, bu fekkoon ne ñu ngi koy defaree fukk defal nañu ko juróom. waaye loolu nag day nekk si diiru ñaari weer, parce que nee na xaalis bi day faral di yëg. moo tax ñu ñëw pour dimbalante si ak yéen pour ñi nga xam ne soxla nañ ko ñu mën a profité wu si occasion boobu noonu incha allahu rabbi, comme genre promotion la rek ñu mën leen see defaral, ku si nekk mën see jot, ku si nekk itam mën see jëriñu. ndaxte comme li ma leen ko wax léegi rek amul dara luñ ciy am lu dul rek ñu luñ leen di liggéeyal mooy xaatim bi rek la leen di bindal def ko si biir jaaro bi. borom jaaro bi ki nga xam ne nag mooy jaay jaaro bi nag moom xëy na ak liggéeyam ni mu koy defee moo tax parfois mbir yi da xaw a cher. waaye waxtaan naa ak moom mën koo wàññi, comme da leen di jox ay secret fii ngeen koy def. am na ñu si bëri ñoo xam ne dañuy bëgg si jaaro yi, dañ koy bëgg waaye nag moyen da la dul am. dañ gis ni koo xam ne day soxla jaaro waaye du am moyen pour mën koo am. kon incha allahu rabbi dana fexe nu ñuy defee bu mën leen si dimbalante ak yéen. képp koo xam ne soxla na ko rek ngeen ñu yónnee message si whatsapp bi, wala ngeen wooñu si numéro boobu di affiché si écran bi muy 00 221 76 605 63 19. su ko defee incha allah rabbi dinañ fexe ba képp kenn ku nekk rek man see am tam itam mu mën koo jëriñ, ndaxte lu am solo la. dañuy gis kilifa yi mag ñi ñu baax ñi ñëpp a koy takk. waaw kon mi ngi noonu incha allah rabbi fexe neen daal ba mbir mi xaw a wàññeeku. kenn képp ku ko soxla rek incha allah rabbi mën nañu contacter ñu seet lépp luñ ci mën ñu def ko incha allah. kon ñu ngi jëm yem fii tey loolu la ñu indi woon tey pour waxtaanee ko ak yéen. ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.